ONG bi kañ lañ ko créé, comme ni ma ko waxee léegi rek, créé nañ ko 1994 mu doon association de la coopération islamique. Bi mu demee ba 2015 ci la nekk ONG Al Khayriya. Te li ma comme ni ma ko waxee bañ koy commencé it, benn jàkka lañ doon tabax, mooy jàkk ji nekk cité Djiri Mbaye. Suñ mag suñ Moustapha Sall daan fa jiite moog Abdoulaye Touré mi, léegi mu dem ba nekk ci 245 juma. Kon loolu mooy at mi ñu ko def. Léegi li mu wax ni jiri mi ñaata jiri mbay amagul ak centre yi am nañ juróomi centre yoo xam ne yu pare la, yoo xam ni ay orphelin yi ngi fa. Benn bi mi ngi Dakar, benn bi mi ngi Jëm Ñaajo, benn bi mi ngi Pout, benn bi mi ngi Ngewul, benn bi mi ngi Louga. Am na benn bu ñu waaj ubbi bees bu nekk Jëlleerlu. Ngewul sax ñaar ñoo fa nekk. Te li nga xam si am nañ ko ci ay orphelin tamit, orphelin yu ñu interne amagul nañ, parce que 325 orphelin yoo xam ni ñu ngi leen yore, jël leen en charge yëpp, ñu leen jël en charge yëpp, ñuy jàng français, di jàng alquran, yore seen dund lépp daal. Wax fa xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jóge Makka. Dañ ko dafa newoon Makka. Yàlla subhanahu wa taala waxoon ni ko na génn Makka dem Médine, parce que nañ ko xatale metti na. Te foofu am na ay jullit ñu fa nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo xaytam bi Abou Bakar Sadiq ànd ak moom. Wax ñëpp nañ ko fekk. Ñëpp dem fekk yonente bi. Ñam ñoo xam ba ñuy dem seen saag lañu ba, am ñoo xam si yóbbaale wuñ sax si yére. Bàyyi nañ fa seen tool ya, bàyyi nañ fa seen kër ya, bàyyi nañ fa seen bitigi. Mais bu ñëwee ba Médine fu ñu war a dundee, lu ñu war a lekk. Ci noonu nag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam si wa maa yantiqu anil hawa, lu mu def rek, lu mu wax yàlla ko wax yu la génnee benn xalaat. Lii nit kat bu génnee àdduna léppam dagg na ba mu des ñett. Mu boole ci nag la ñu am solo mooy sadaqa jaariya, mooy sarax nga def jël dara def ko waqf. Waqf mooy lan? Mooy loo xam ni dañuy tee cosaan li la jay génne ñu di ko joxe. Ba mu defee lu mel noonu, ñu amoon tool koo xam ne amoon un hectare, mu ni man kat naa jël genn wàll gi, li ci des jox naa ko saxaaba nangam mu jël ko. Sama kër kat ñeenti néeg a ngi fi woon, benn néeg bi man naa jox naa ko nangam. Sama boutique bi kat nangam la woon tii bi joxe naa lii. Loolu la yonente bi doon def. Bi ko yonente bi defee, mu dem ba saxaaba yi di ko def. Jamono mu xaw a daanu tuuti. Dem ba saxaaba islam yi feeñaat. Bi saxaaba islam yi feeñaat, réew arab yi tamit dugg ci. Tey jii boo demee Saoudia, Makka tabax ba fa gën a rëy. Muy tabax montre bi nga xam si bu ñeenteel sax moom la ñu génnetalee. Am si lu mat juróom-ñeenti hôtel yi nga xam si benn hôtel ba ci gën a ndaw moo ëpp méridien. Moo ëpp lu muy génnee méridien. Loolu kaka def wax fa la ko defal. Kenn du ko dondu. La cay génne am na dañ naan lii kat sama génn lii kat nangami famille yam. Ñii kat ma nga jëm fee, lii ma nga jëm fee. Su boobaa loolu moo dund société bi. Nga dem Dubaï, comme Dubaï la ñëpp gën a miin. Dubaï immeuble yi ngay gis fii da ngay gis ko am juróomi immeuble am, ni man benn immeuble bi daal doy na ma ak sama njaboot, ñeent yi def naa ko waqf. Dem jox waa ministère la waqf. Ñooñu ni kat li ciy génne kat mën nañ ci fay imam yi nangam, mën naa cee fay nangam mi famille, mën nañ ci. Loolu mooy dem ba nekk waqf. Ñu nit biñ gisee lu mel noonu te dund nañ ci monde arab, donte suñu mag ñi daanañ def waqf. Comme ni ko suñu mag yi waxee la Seigne Abbas école ba mu tabaxee ba pare waqf la ko def, ni amul fay. Seigne Murtala ñëpp gis kaaru Seigne Murtala yi kaaru waqf la daan def. Dem na sax ba comme ni ko Seigne Khare yi waxee fi keroog, waqf biñ bind ci kaar dafa mujj ku jënd kaar sax bind ci waqf, sax xamuñu luñ waqf jamono yooyu. Léegi nag ñun biñ génnee gis tamit comme li ma wax rek mooy jullit dëgg ak évolution ak lu baax jullit moo ko moom fu mu ko fekk na ko jël. Lañu gis tamit réewu naar yi Dubaï noonu gis ñu avancé noonu la. Am ñoo xam ñu ngi leen di fay, ñi ngi am salaire Abu Dhabi war a am ñoo xam ñi ngi am salaire. Bi fi Cheikh Zayed nekkee dafa def ay immeuble yu baree bare. La jay génne mu ni mooy salaire dëkk sàngam, comme muy salaire waa Thiès. Ñi liggéeyul ñëpp li mooy seen salaire.
légui na lolum cheikh zia djogine ba légui ken do ko donu dubai immeuble ba ken fu don ñun pourquoi pas ñun mënu ñu def lu melni biñu préparer def lu melni fek amon nañ ay boulangerie amon nañ ay quelque ñu jaay yépp wax suñu mbokk suñu xarit kenn ku ci ne def ci dara mu ñuy dem liggéey ñuy dem diko def am tabax bu ndaw am ko fi secrétaire légui biñ démé ba xam si nak ñu joxé ci affaire wax bari na ci lañ jënd fi terrain bi nga am si président Mamadou Diallo fi dekon ñu jël ko raser ko commencé liggéey tabax bi mu dem ba nga xam si li ci dugg ci liggéey bi 2 milliards yi tekna banque amu ci 1 franc buñ ko ci masalep té kenn du taxaw ni mako tabax ñi ci def bari na bimu paré ba agal timit jël nañ ko li nga xam si mom la loi wax dem nañ ci notaire constituer nañ wax bi wax nañ wax bénéficiaire ñan la ñi ñokoy jël ñi ñoko am par wèr bu boba su fin du mois bénéficiaire ñay bindal chèque chaque fin du mois ñu yobbu ko fañ ko yobbu muy wax lo xamni l'islam mo fi indi pour xex ndol nan lañu def ba dajale zakat melni aduna bi li am so rek moy boy liggéel ngir yalla xam nga li gëna fort sa xam nga aljana amna lu gëna neex yalla mo ni waridwanu min allah akbar yalla ne aljana limi neex sama ngeureum mo gëna neex aljana ngeureum yalla moy gis yalla nit da dug aljana ta amul ngeureumal yalla nga xam si xeyna dañ ko sawé yobbu ko wala ñu jéppi ko yobbu ko rek yalla ne la waridwanu min allah akbar kon moy lepp loy def rek su djublu ci rek am yalla ci lol nak lañu def ñun diko def lepp rek wut ci ngeureumal yalla motax transparent bam ñuy liggéey am ñu la gis nak buñ woté dara dañu bëgg def li dañu bëgg tabax jakk rek am na ño xamni am nañ koolité ni ñi kat buma né ko joxé jakk jëna dem ci zakat bi non la biñ ko commencé am ño xamni ñew nañ ni kat woor na ma al khair ye ni ñu liggéey mu leer sama asaka bi kat suma len ko joxe dana ag fu mara ag lolou mo waral biñu lancer lu melni ci dir bu gat afé bi xaliss bi dem ba tol 32 millions lolou vraiment lolou lo xamni dañ koy sante yalla di ñaan yalla ñu bañ ci gis sun bop mu nombre bi sax bëggu ñu won tuddu mais dañ ko bëgg def pour ñaax nit ñi ñaax sénégalais ñu génné asaka parce que asaka du alal jo mom alal je bo xamni dafa yalla moko duggal ci bi alal la genné ko joxé wat ko joxo diw yoxo diw yoxo diw ñoñu da nga wara genné asaka ba xaliss boku téy sa bop boku téy sa xaliss bolé ko ci yaangi moy yalla yalla mi ngi lay rebb te bu gennul fi dana genn ci nanen te nam na te buy genné nanen mën na yobal len kon nak asaka nañ koy genné bu baax lolu ñi lañ ko jaarale te di ñaan yalla ni bu dewene wala fi ak ba dewet asaka yañuy dajale ñu dem ba mat ay 200 ba 300 millions ñu yaatal ko ba nga xamni journaliste sax ma lañ leen jox asaka inshallah.